comme niñ ko waxee léegi maam Cheikh Fall lañ koy tëjee ndax suñu lépp moom la ñun lu nu mën a mel rek maam Cheikh Fall a tax di siyaaraat Baye Ngunda Fall moom Serigne Fallu Moussa Abdou Sakkoor moom Cheikh Ibra comme ni ñu ko waxee woon sànq di siyaaraat waa groupe Lamp Fall yi nga xam ne ñoom laa àndal ñuy liggéeyal Cheikh Ibra ak Serigne Babacar Sonko mu baax mi nga xam ne sama xarit la di sama lépp nga xam ne daa yor cëru Cheikh Fall moom cëru maam Cheikh Ibra la yore ak Serigne Omar Ndiaye mii nekk Géejawaay di doomu Baye Mor Ndiaye Batan xam naa ni ñu ko xam sax bari na di nit ku baax moom tamit di siyaar mbooleem koo xamante ni rek yaa ngi may béggee man sama jëmm ngir jëmmi Sëñ Tuubaa sama way jur nag maa ngi koy sant maa ngi koy gërëm te it maa ngi koy ñaanal gudd fan ak wér ak sama soxna Aana ak Mari Mbay bi nga xamante ne mooy sama yaayu taaw muy maam Jaara Buso ñoom ñëpp maa ngi leen di béggee di leen ñaanal yàlla sa borom bi yokku leen te wéral leen ak mbooleem koo xam ne rek am naa la yéen ñii ma bokkal plateau bi kenn ko ci nekk jaar naa ci sa tur tamit maa ngi lay sant maa ngi lay gërëm te maa ngi lay ñaanal sa borom bi dafa leen yokkute sayir ak baatin ci doole maam Cheikh Ibrahima Fall ni ma ko waxee woon rek sëñ Maxtaar Diop ba tey suba teel di sama xarit di sama lépp moom nag sama xarit la sama rakk la sama jarbaat xam ne naan nañ ko te lépp di ndimbal ak bëgg gum ñu bëgg te Sëñ Tuubaa rek a tax ak Omaro mi nga xam ne mu ngi fii ci télé bi ñoom ñëpp rek nuyu nañ leen bëgg nañ leen kon nañu jërëjëf kii ci kanam yaa njëkk a jébbale sa xol fekkoon nga gaa yi xoral ña lay takkal ña lay setal yow wan nga leen ngir mani doxe Cheikh Ibra Fall yaa njëkk a jébbale sa xol fekkoon nga gaa yi xoral ña lay takkal ña lay setal yow wan nga leen ngir mani doxe yaa njëkk joxe addiye gileem gu safi nguur du safi koom soldaar sa yaa joxe sa doom Fallilu Fall am ngek texe yow de yaa njëkk joxe addiye gileem Fall gu safi nguur du safi koom soldaar sa yaa joxe sa doom Fallilu Fall am ngek texe déglul ma la bis ba ndax mu wóor ñaar fukki fan la woon ci weeru koor bisub dibeer la mbir ma wóor Fall njaga yaari pexe diggante njukkeek njamatil dañ daan da jey naa ni butéel yaa tax ñu njëbul ca teel Fall njaga yaari pexe mbula ki sakka ki su geer dandan da jey folu ko foli buur yow yaa tax ñu jëbulu ca teel Fall njaga yaari pexe la dala Ndar ba ca Dakaaru Njaay jàll ginnaaw yoonu saxaar mbër mu fi rëy ba ñu nan la kaar Cheikh Ibra ngay laaj pexe Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibrahima Fall Cheikh Ibra Fall may sa biige Kumba Faale aburi jàllu lay moom lañ ko daan woowe Fall fu góor yàlla yooye bëgg a jëm foofee fa lay xëya Fall man de xaw ma fu mu jëm aburi jaal moom lañu ko daan woowe Fall fu góor yàlla yooye bëgg a jëm foofee fa lay xëya Fall isa jeeyi fati pendaay la sukaabi ngooni jeey dammel de ci fu njoogu dammel de celaw dammel Samba Yaaya Fall kii moo baaxi maam kii moo baaxi maam isa jeeyi faati pendaay la sukaabi ngooni jeey dammel de ci fu njoogu damel de celaw damel Samba Yaaya Fall Cheikh Ibra Fall yaay Baabulaay yaa di baabul muridiina maam Cheikh ngëm nga lambina moom
moo tax mu dëddu àdduna fekki na Bamba sotti na wayati na aljana yi texe Cheikh Ibra Fall ngëm nga lambi naay Cheikh Ibra Fall ngëm nga lambi naa def leen nii ñu màggal may sa biige Kumba Fall Cheikh Ibra Fall ngëm nga lambi na moo tax mu dëddu àdduna fekki na Bamba sotti na wàcci na aljana yi texe jërëjëf xam naa ni Serigne Abo Mbacke xasaayit moom Serigne Modou Moustapha xasaayit moom Serigne Cheikh Mbacke Daaru Rahman comme ni ma ko waxee woon rek yàlla dogal na ni bi ñuy ñëw danoo woo son manager bi la woo Pam Modou ne ko yére bi muy sol ci bis bi man maa ko koy jox te loolu bu demee ba njabootu sëñ Touba di ñu teralaat ñun jànkatu xasaay di kon li sëñ Ablaye Diop bi ñuy wax léegi moo am firnde la joo xam te ne kon na sëñ Touba daan teralee jànkatu xasida yi kon moom mu ngi ñuy teralee noonu moom it ba ci ay rakkam Serigne Khalil Mbacke moom Serigne Cheikh Mbacke Daaru Rahman Serigne Idali Mbacke moom Serigne Cheikh Daaru Rahman nii leen ko jàppee ak ñun duñu bëgg ñu am benn naqar duñu bëgg ñu am benn jafe-jafe